Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. benn élève ngoog jóge ci école am daal di jëm ca këram ànd ak njàkkare ak tiis lool. ba mu àggee ca kër ga nag yaay ja ne ko sama doom yow de daanoo wàcc heure bii lan moo tax yow teel a wàcc tey nii te sax daa mel ni sax yow yaa ngi jooy. doom ja ne ko yaay man de suñu madam moo ma dàq ndaxte sama muuraay bi ak sama colin bi daf koy déranger loolu lekk moo tax mu dàq mu ciy dolli di ma ci xas ak di ma ci wax lu ñaaw saa su nekk ba tax na sax daf ma dàq heure bii. yaay ji ne ko sama doom muuraay bi ak sa colin bi loolu la yàlla bëgg, seen madam nag du moom mooy bëgg baa muy bañ. sama doom dangay topp yàlla mi la bind digal la muuraay wala nga topp sa madam bi nga xamante ni ci yàlla moo ko bind digal ko moom tamit muy muuru. doom ja ne ko kon yaay damay topp yàlla suñu boroom ndax lii yàlla moo ma ko digal. bu mu xëyee mu delluwaat ca école ba madam bi daan na koy gisaat ak solinam ak muuraayam. madam bi tàmbali waat di ko xas ak di ko wax ay wax yu ñaaw ci colinam bi ak ci muuraayam bi itam. moroomam yi di ko xool, xale bi ànd ak gàcce lool, rus lool ba sax mu ciy boole di jooy. waaye nag tontu na madam bi ne ko sama muuraay bi ak sama colin bi yàlla suñu boroom moo ma ko digal, kon ndax yow dama lay topp mooy yàlla suñu boroom wala ma topp yàlla suñu boroom mooy la yow madam. man de damay topp yàlla mi nga xamante ni ci moo ma digal muuraay mooy la yow suñu madam. lu ma ci fekk rek ma jël, même bu fekkee sax dañ may dàq école bi bëgg na. daa di koy tegal ne ko yow suñu madam dama lay fàttali wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax saxaaba yi ni leen képp koo xamante ni gis na lu ñu sib nu ko dindi ci ab loxoom, bu ko mënul nu ko dindi ci ab kàddoom muy ab làmmiñam, bu ko mënul nag mu naqarlu ko ci ab xolam. yow suñu madam lenn rek moo war ci yow, nga dindi suñu lu bon te nekkul ni mukk danga war a ñëw di ñu tere lu ñu yàlla digal. madam bi jaaxle lool noppi ab diir mënuta wax. mu daal di wax xale bi ne ko suba booy ñëw di jàng si na nga indaale sa yaay. ci suba sa yaayam ñëw nag di préparé ngir waxtaan ak madam bi daal di koy delloo ci borom bi subhaanahu wa taala. bu mu ñëwee rek madam ba daal di nay génn ak muuraayam ak colinam bu jot lool ne ko soxna si maa la woolu woon tey ci école bi ngir sant la, ngir gërëm la yar bu rafet bii nga yar sa doom gi ak jàngal bu rafet bii nga jàngal sa doom. mu daal di koy tegal ne ko man de ab jullit laa waaye de dama nekk ku sàggan lool. ay kàddu yi ma dégg ci sa doom bu ma delloo suñu kër dama see xalaataat bu baax xam ni kii lu ma wax ni moom mooy dëgg. ci noonu ci laa jullee daal di jàng alxuraan fas yéene nag dootuma dindi sama muuraay bi du bees sama dund. fas yéene it di sol lu jot fu ma toll te loolu laay ñaan yàlla mu saxal ma ci. kon mbokk jullit ñi, histoire bii ñu leen nettali tey jàngat yi ñu ci mën a am, jàngat yi bokk na ci yéen ñi nga xamante ni ci da ngeen am ay doom yuy jàng ca école ya, bu leen jàngub àdduna mukk jaral ngeen di jaay seeni diine wala diine yi seen doom. képp ku jàpp ci dëggub yàlla bi ànd seeg ragal yàlla kooku mooy ku texe, te yàlla moo lay dimbalil boppam defal la wërsëg bu yaatu lool. te it dëggub yàlla bi képp ku ko dégg nangu wala nga bañ, faw rek bu bàyyi ci sa xol dara, moo xam nangu nga ko moo xam danga koo bañ. kon mbokk jullit ñi, yéen ñii di ay élèves bu leen dara jaral ngeen jaay seen ngor wala seen diine. jàpp leen ci diine borom bi taala wa tabaarak ndax moom mooy dëgg te moom moo fiy sax. kon mbokk yi ñu ngi yemale foofu nettali bi di leen wax ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SN TV Production. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.